A'uzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sabila wa tamkin. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaanal xalifa général des mourides sëñ Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér ba naa lim yéene liggéey sëñ Tuubaa yàlla mottali ko te ñu ànd ko ak moom. di baal ñëpp àq di ndokkal ñëpp nag ci mboolem xew-xew yu diine yi tedd yi ñu bàyyi ko ak yi ñu jublu di wax rek ci mbirum feebar boobu nga xam ne mooy coronavirus yàlla suñu borom ñamale ko fi ginnaaw bi ñu defee sababu baatin te mooy ñaan yàlla suñu borom ndax yonent bi saa moo ne kat du'aa silaahul mu'min maanaam ñaan mooy ngànnaayul jullit waaw te doomu aadama saa bu ñaanee yàlla rek mën naa defee njort ci anam yam ko jaare yàlla nangu na ko. kon ñi nga am xel mu dal bu baax waaye mboolem li nga xam ne mooy sababu zahir itam mooy li ñuy wax fagaru jullit bi war koo def bu baax a baax a baax a baax ndax li Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon ne maanaam fagaru moo gën faju maanaam nit ki dafa war a fagaru bala kaa dara di dal mboolem médecin yi xam ne ñoo yor wàllu googu ci wàllu zahir te jàng ko ba pratique ko li ñu leen ko jàngal lu ñu ci wax ñu tegtaloo ko waaye jullit bi itam war naa ñaan bu baax rawantam bu dee taalibe murit boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moom la yaakaar am na xasida yoo xam ne boo ci jàppee di ko jàng te di ko sellal rek yàlla mën na la cee musal muy xasida yu baree bari yoo xam ne ci wàllu googu la lu mel ne Matlabu Sifaa yi sëñ bi waxoon na ne képp koo koy jàng suba ngoon suñu borom dana la musal ci xeeti tawat yi mboolem xeeti balaay yëpp ak mboolem xeeti tawat yi suñu borom danañ ci musal moom suba ngoon la waxoon loolu mooy secret bi. ba tey mel na ne xasida gu ñuy wax Xisnul Abraar sëñ Abdul Xaadir Mbàkke waxoon na ne bu ko nit di jàng yàlla mën na koo musal. daane asamaan suuf bu nu tappala woon itam yàlla dana la wutal foo làqu ba mujj ca ba tey lu mel ne xasida yaa rabbi bil Mustafa moxtaari min mudarin safihi ummatihi fil badwi wal xadari ba tey xasida gu am solo la goo xam ne ku koy jàng itam yàlla mën na la cee musal ndax day mel ne dafa wax ne fahaakum haatil abyaata sifaan min kulli daayi wa xisnan xasinan min makaadi jamil aadaayi nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jàng yàlla dana la musal sa pexe noonu waaye dan la senge ci mboolem xeeti feebar yi dan la saafara ci mboolem xeeti feebar yi waaye dan la senge itam sa diggante ak say noonu ba duñ mën ci yow dara waaw ba tey lu mel ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin mel na nag guerre boobu nga xam ne moo amoon Mauritanie ba naari jaaxle ñëwoon ci sëñ bi tawat ko mu dugg ci biir nee bi génnaat xes di ko tooy xëpp te gisuñ benn temps boo xam ne ci la toog bind ko biñ ko jëfandikoo ba di ko jàng rek ci lañ gis guerre ba ak mboolem xeeti feebar yi fa nekkoon yëpp daa mujj saafara kon mel na ne xasida yooyu xasida yu am solo la waaye mboolem xeeti sababu zaahir te mooy set ci mboolem xeet yi nga xam ne mën nañ cee mucc daal wares na cee jaar muy raxasu saabu ba set wicc boo génnee ci toilette ba ak bala ngaa lekk raxasu ak di set ci gépp wàllu te wattandiku jaxasoo yu bari yi ci dul loo xam ne lislaam moo ñu ko sant loolu lépp ñu di ko wattandiku muy sabab li nga xam ne moom la ñu war a sabablu ci wàllu zaahir ndax feebar la boo xam ne kat balaa la boo xam ne kat ñi ngi ñaan yàlla mu teggi ko waaye mën naa dal ku nekk ndax comme daan dal yonente yi moom xeeti feebar yooyu yi daan dal yonente yi di leen gaar te ku ne xam ne ab yonente dara mënul mel ne moom kon nit ñu nit kese yi yàlla mën nañu koo nattoo kon ñu ngi ñaan yàlla mu yem fi waaye mboolem xeeti sabab li nga xam ne ci lañ war a jaar ba yàlla musal ñi ci itam war nañ cee jaar bu baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla rek mu yemale ko fii ba ñëpp rek mucc ci ba ñëpp mucc ci mën a delluwaat ci seen xibaadaat ak seeni liggéey te suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir mu yem fi te képp kum dal itam yàlla suñu borom def nga mucc ci feebar boobu yi alxuraan nag lépp ngi ci ndax suñu borom moo ne maa farat naa fi kitaab min shay'in maanaam alxuraan sàggu nañu ci dara ci alxuraan lépp ngi ci waaw hudan wa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin kon nañuy jëfandikoo alxuraan ji naka jekk di ci jàng ak bépp secret boo xam ne xam nga ko boo ko defee mucc nga tegtal ko nit te di ko def di ko jàng itam te góorgóorlu ci xaside yi te góorgóorlu ci set ci bépp anam leen li des nag ñu teg ko ci loxoy yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.